ginnaaw loolu dafa am lu bëri lu nit ñi réere mbir comme yaa ngi waxtaan ci Cheikh Ibra te jiital ci alxuraan dama laa bëggoon a laaj sëñ Fallou jàppandal lu waral Cheikh Ibra du julli du woor te ñenn ñi mën cee dem bay bàkkaaru yàlla daal nee na ku julliwut wooroo boo dee dem safara. gis nga li ñuy wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun foofu sax day sore dama leex liy julli inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar la allah wax la alxuraan wax nee na inna salaata naka julli tanha du dindi ci nit ki anil fahshaa'i walis lu bon wal munkar ak lu nu sib lii rek la julli mën a nit dindi ci nit lu bon mbaa lu nu sib te gaa yaa ngi julli tey gën a génn ci buntu jàkka ji di wax lu seen yoon nekkul gaa yaa ngi julli te maanu wunu nee naa la Pape Sidi seen caméra bi bu ngeen ko tegoon ci buntu jàkka ji dugg julli bu ngeen génnee ñu sàcc ko te julli jee ko sàcc ana jullit balaa ngay mën a julli da ngay doon jullit ba noppi fii la ñuy waxee balaa nga naan naam danga fii ne lu ñuy wax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan naka jàkk yeeg jumaa yi yàlla ko moom képp lañ ciy jàmm Sénégal jàkk ju fi dégg jàkkay diw la jàkkay ibaadu jàkkay murit jàkkay tijaan yi zawi alaaji Malik waa ana bu ci yàlla moom kenn sañta wasifa ci jumaa yi Masaalikul Jinaan ji kenn sañta naara jalaal ci zawi alaaji Malik bee kon jàkka yi lu ci yàlla moom faw ñu comprendre que ni taarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni yàlla du benn xare boo xam te ni da nga koy jàpp di ko gëmti ak di ko teg dil yàlla da nga koy xam mën koo jàmm soo ko xamul doo ko mën a jàmm te yàlla bindul boppam ci téere yi te nee na taarifuuni faw ngeen xam ma qabla an taabuduni laata ngeen may jàmm fa in lam taarifuuni su ngeen ma xamulee fa kayfa taabuduni du ngeen mën jàmm koo ma mën a siteel fii ci gaa yu baax yi ne ma moo xam yàlla yàlla indiwul boppam ci téere bi kon fu ñu koy xamee ba war koo jàng léegi julli lii lay def ci doomi aadama te nit ñaa ngi koy def tey gën a bon nit ñaa ngi koy def tey gën a wax lu seen yoon nekkul nit ñaa ngi koy def gën a denc ki ñaan ci seen xol ana seenu jullit te kuy julli da ngay rapproché wu de Dieu boo sëlmalee nag sore nga yàlla Cheikh Ibrahima nee na man mosuma sëlmal ba ma kàbbaree ba léegi sëlmal ma laaya bi dañ koo dog sunu Sénégal dañuy waxtaanee fi leen neex ci alxuraan ne ci ay paragraphe yi leen intéressé aaya bi yamul foofu dafa ne inna salaata na ko julli tanha anil fahshaa'i wal munkar day dindi ci nit walis lu bon ak lu mu sib waaye wala zikrullahi akbar yooyu li muy màgg yëpp tudd yàlla gi nekk ci biir julli gi moo gën a kawe lépp wallahu ya'lamu ma tasna'una Cheikh Ibrahima mi dégg loolu Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy borom alquran xam ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unitu biha qawmi ladallahi za sidqi rafa anil quran rafan xafada nee na yàlla moom loo nam alquran la ca biir tey borom ak Cheikh Ibrahima Fall moo ko dee mbir mi ni ka afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru ngën gi li yàlla bëgg ba ku ca sax tabbi mooy tudd laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fa kullu man ankarahu ku ko weddi fa yaxsaru da ngay perte daal ni awa dama zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru tudd yàlla moo gën a kawe li murid bi di def alaaji Maalik fii la toog ci àllu jog saaw bind xilaasu zahab wax ñaata peppi karaw a nekk fii ci yonent bi moustache yi ñaata la sikkim bi ñaata la dafa fekke woon jamono yonent bi tijaan yi buñ ko mënee gëm pourquoi mën noon nangu jazbul murid wala jazbul qulub li Sëñ Tuubaa wax te ban ko laajee kiiraay bi nga am bu mën a gis li lu mu wax ala bi zikrillahi tatma innul qulub damaa wéetal yàlla di ko tudd ba mu ubbil ma kiiraay may gis lépp li xewoon démb Cheikh Abdoul Khadir Jilaani daan fekk néew bu tëdd mu ni ko kàpp jógal nga jàppal ma sama bagage bii dafa diis biñ ko laajee lan nga dem ba am wilaaya bi dafa ni zikrul ilahi babun lil wilaaya fi batniha wa hakaza nihaaya te Cheikh Ibrahima nee na boo ma fa sëggee ba siggi bàyyi ma fa dara ku fa ñëw ñett nga fa fekk babul muridina du gaay yi maanaam moo gën julli moo gën julli te lay rafetal imaanub nit ki mooy maandu bàyyi fen moo gën dëkke koor yàlla lu muy bañ ku ko bokkaale te nee nañu ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi ndax alxuraan dafa bind ku julliwul da ngaa bokkaale yàlla ndax alxuraan dafa indi fu ku woor da ngay bokkaale yàlla bëri na kuy julli te xamul luy faratay julli xamul luy sunna yi koor gi nu nekk bëri na ku ciy woor te saa su ne mu yàqule ba ngoon jotee te lan moo koy yàqal benn farata bu nekk benn sunna bu nekk benn farata bu nekk ci biir koor li naan la ku fa lisaani qawlan dafa bokk ci faratay koor ngay fekk sa làmmiñ ci wax ju ñaaw
wax ju ñaaw nag boo ko déggee du saaga wala nangama sànga mooy wax lu la wóorut te am na koo xamante ni ci otoom lay nekk wàcc war a liggéey ji 30 minutes des ci ndogu mu romb Baye Fall yi di say kafe booy dañuy foo rek te boo wooree sa lépp a war a wóor bon l'islam du lu ñuy renommé de.